bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. ba ma juddoo ba léegi musuma gis opposition bu gën a ñàkk fulla ak fayda opposition bi fi nekk ci Sénégal. yéen lan ngeen bëgg da ngeen bëgg lekk ci mburu mi sa mburu mi du jaar ci fuur man duma ci voteel kenn ci yéen parce que amu leen fulla amu leen fàlle. Vous ne méritez pas le Sénégal. Macky Sall quand il a été opposant au bu Ablaye Wade dafa nekk di kaas ne Ousmane Ngom du diriger élection yi ba Ablaye Wade jël ko fi dafa nekk di kaas ba ñu dem war leen fichier électoral bi ñu xool saytu fichier électoral bi dafa dem ba kaas ba ñu nommé comité international indépendant pour les élections yéen ngeen bëgg a toog seen kër ah nekk ci seen i tournée ah yor nekk seen Facebook di bind ay nous protestons amu leen fulla amu leen fayda balaa may dee ngeen génn di wax naan ah oui Macky Sall dafa bëgg dëkk bi tàkk mu pousse élection yi Macky Sall mënul pousse élection yi sa neexul sénégalais yi loolu mënul nekk da ngeen ragal ay tàppet ngeen loo leen bëgg Macky Sall tànnal leen ne leen yéen kii du bokk yéen ñi yéen a bokk sa tegu ko ci yoon ngeen toog di seetaan ah yéen léegi yéen ñii man dinaa dem di vote ji bu subaa ñu namee yéen ñi bu ñu ne Macky Sall Antoine Diome mooy organiser élection yi ngeen koy seetaan du dëgg procureur bi tëjoon ñoom Ousmane Sonko tëj tous les patriotes tey jii moom moo war a joxe résultat élection yi ngeen toog di seetaan léegi dama leen di laaj yéen ñii yaakaar ngeen ñii dinañ taxaw ne leen yéen a gagné waaye yéen da ngeen di ndax seen bopp kat kenn si yéen du ma jaral lu ma jóg di voter dama leen wax sama dëgg soo leen bëggee c'est un combat qu'il faut mener sur le terrain. dëkk bi Macky Sall moomu ko baayam moomu ko ndeyam moomu ko si vous avez peur bu leen ñu emmerder du ma si voteel kenn si yéen barke Alxuraanu Karim parce que amu leen fit doo leen ay góor opposition bi yéen a waroon boolo yéen ñëpp nekk benn génn kaas seen droit ñan ñooy opposition Idrissa Seck mooy opposition ah ay ñoom Khalifa Sall ñooy opposition ñooñu ak ñekk Macky Sall ñoo ànd yéen a waroon def seen bloc génn xeex gis ngeen mbir mi du ay wax moo koy régler du ay élection moo koy régler Macky Sall il va vous couillonner donc man yéen jarul leen ma jóg man da dem voté yi maa lànk boo leen bëggee nañ leen génn ñu xeex bi partout dans le monde il doit respecter les lois les textes amul benn daan bu nekk ci kaw Ousmane Sonko ba mu koy teree bokk mu tëj 1200 1600 patriotes ah mu rey 80 jeunes ak ñu disparaître jël le principal opposant tëj ko ci kaso bi ngeen bëgg a dem élection waaye bu leen ma tax a saaga